état Macky Sall def ba leen Jamra alerté ne leen kii nar a ñëw comme chef de mission électorale de l'Union européenne na ngeen bàyyi xel ne ni Assemblée nationale Sénégal amee groupe parlementaire Yewwi groupe parlementaire Wallu groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar parlement européen noonu la amee groupe parlementaire socialiste groupe parlementaire écologiste waaye góor jigéen ñi dañ fa am doole ba xeex nañu ba ñu nangul leen seen groupe parlementaire ma ne ko ndaw si ngeen woo nag comme chef de mission d'observation électorale elle est vice-présidente de l'intergroupe LGBT du Parlement européen def naa fii conférence de presse qui a fait beaucoup de bruit dans le pays le 12 février agenda bi di continuer ndax ndaw si dafa ñëwoon xàllal yoon Charles Michel ñëw Jamra daal di alerté waat nous n'avons pas dit encore une fois Modou Fall mën a tooñ que Diomaye waru ko recevoir on l'a jamais dit et puis un chef d'État c'est impossible nga naan danaa wax ak kii du ma wax ak kii Diomaye mënul loolu il est obligé de parler à tout le monde dëmma yeeg nooxoor yeeg franc-maçon yeeg góor jigéen ñi ñëpp lay waxal parce que ñun fa ñuy jegaane ji luy dundal réew mi les institutions de Bretton Woods Fonds monétaire international Banque mondiale ak tamit Union européenne la ñu soxla foofu lañ koy mën a jegaane di fay salaire yi di jënd ay engrais di compenser nos déficits budgétaires te kuréel yooyu dafa fees dell ki franc-maçon ak góor jigéen soo nee doo wax ak ñoom yaa ngi may dégg bu baax oustaz Modou Fall soo nee du ma wax ak ñoom tu vas crever de faim parce que Sénégal dafa ndóol on vit sous perfusion kon Diomaye foog mu wax ak ñëpp waaye dañu ko nekk kii nga recevoir mooy xalif généralu kullu góor jigéen Europe occidentale libre nañ ci kii nga recevoir mooy ka nga xam ne ni dem si yàlla si Ambroise Gomis créé woon Miss Sénégal Miss Jongama lobby LGBT à Anvers dañu créé 2 distinctions à part Miss lesbienne créé nañu Miss gay kan mooy président jury bi Charles Michel am nañ droit wax ko Diomaye kan mooy Charles Michel mooy bi nga xamee ni y a une vague de légalisation du mariage homosexuel en France en Europe ba France daal di ubbi le défilé le 17 mai sous le magistère de François Hollande daal di légaliser ce qu'ils appellent pudiquement di ci diw confiture le mariage pour tous maanaam mariage góor jigéen bi ko France defee mais dafa am effet boule de neige Europe yëpp commencé di légaliser le mariage homosexuel léegi Xavier Bettel le premier du Luxembourg daal di ne alhamdulilah sama far bu góor bii nga xam ne ngoroli yàgg na muy l'architecte belge Gauthier Destenet naa góorgóorlu daal ñu daganal diggante bi fan la ñu takkee sëy bi à la mairie du Grand-Duché de Luxembourg kan lañ ko ndeyele Charles Michel ngeen ne duñ ko wax bañaa wax alors ñu ne Diomaye kon recevoir ku la neex mais ñu ngi la yëgal ne kii recevoir mooy kii surtout léegi mën ne alerte la mu dégg ko ak nu mu ko mën a déggee mu sàggane ko ñun ñu xam ne suñu jaan wàcce na te bu ñu tëddee nous allons dormir tranquille alors kon nag yooyu yëpp jaar na fi mais bii li tax Jamra décidé ànd ak 8 organisations alliées xeex ak ñoom parce que rôle état bi la mais l'état ne le fait pas ñu ngi toog rek bàyyi lobby yi di dérouler seen agenda rek ba pare nous avons décidé def une tournée nationale def ko suñu xeexu bopp avec nos 8 alliés waaye yokku na j'ai d'autres listes defe naa egg nañ 15 parce que j'ai mis sur la page Facebook que la liste reste ouverte alors li waral ñu jël boobu décision am boobu détermination c'est parce que ki ñëwoon poser le 3e jalon di Jean-Luc Mélenchon en plus du fait mu bokk ci bàjjenu góor yu gën a siiw ci lobby LGBT en plus de ça kilifa la au niveau de la GOF le Grand Orient de France qui est la loge maçonnique la plus islamophobe d'Europe xale yi yéen na ngi fii mënuma leen nax ci dara xam ngeen ne la franc-maçonnerie est d'origine anglo-saxonne waaye ba ñu demee ba au début du XVIIIe siècle dafa am scission une branche dissidente daal di dem Europe de l'Est tasaaroo fa et parmi ces fractions mu am benn bu juddu bu tudda
GOF, le Grand Orient de France, qui est né l'an 1776 waaye branche dissidente boobu comme que dafa bari ay góor jigéen ak ay communistes lan la ñu jëkk a def dañu jël la constitution originale de la franc-maçonnerie originelle jël préambule bi déglu leen bu baax ngeen xam kuy Mélenchon daal di effacer toute référence à Dieu et à l'immortalité de l'âme loolu la ñu jëkk a def parce que franc-maçonnerie originelle balaa ñu daan ubbi seen i assises ak seen i travaux dañuy jàng ay aaya bu Injiil bu yonent Yàlla Iisaa maanaam les évangiles et la Bible waaye branche dissidente bi Mélenchon bokk mu di le Grand Orient de France ba scission amee dañuy jëlaat constitution bi tëggaat ko effacer si toute référence à Dieu et à l'immortalité de l'âme et en place de quoi remplacer ko par le concept de la liberté de conscience absolue ñu ne leen waaw liberté de conscience absolue ils ont fait beaucoup d'interviews dans les médias daal ne waaw l'autre humain est une créature magnifique dara waru koo tënk il doit pas être enchaîné par des dogmes philosophiques et religieux dañ ko war a bàyyi mu seet lu ko soob lu mu bëgg fu mu am goût bu bëggee tëdd góor mu tëdd góor bu bëggee tëdd jigéen bëgg tëdd jigéen mu tëdd jigéen alors mooy liberté de conscience absolue kon nag ñoom nëbbuñu leur volonté de créer une société sans Dieu le Grand Orient de France te jëfee nañu ko du ay waxi Jamra dem leen ngeen informé wu dans Google la presse européenne jëfee nañ ko de naka kan mooy bàkkoo l'interdiction du port du voile en France le Grand Orient de France bi Jean-Luc Mélenchon bokk ana yan franc-maçon ñoom ñooy bàkkoo la destruction de tous les minarets jàkk yi am France yëpp minaret c'est interdit parce que pour des raisons d'esthétique architecturale ñan ñoo koy bàkkoo kuréelu Jean-Luc Mélenchon du Grand Orient de France ñan ñooy bàkkoo la loi Simone Veil de 1975 qui légalise l'avortement yàq biir ñoom Jean-Luc Mélenchon bu Grand Orient de France ñan ñooy bàkkoo d'avoir tordu la main au président François Hollande ba le 17 mai 2013 ñu daal di légaliser le mariage homosexuel c'est le Grand Orient de Jean-Luc Mélenchon kooku la ñu recevoir fii dans ce haut temple du savoir mu ñëw intoxiqué xale yi yàq seen xol wàññi seen iman tilimal seen tawxiid ngeen bëgg Jamra noppi ñu noppi loolu waral nag ñoom bañ ko recevoir ku wax feeñ dans ce temple du savoir di université ñu ngi ko créé en 1959 ñaata kàngam ñoo fi jaar université formaté leen ñu nekk de brillants esprits ci wàllu politique ci wàllu économie ci wàllu culture wàllu médecine Léopold Sédar Senghor fii la jaar na fi Mamadou Dia fii la jaar ndem si yàlla si Omar Blondin Diop kenn mënu leen compter ba ñu jeex des éminences grises yoo xam ne université bi moo leen tabb un temple du savoir nga xam ne lan mooy vocation mooy ubbi dënnu étudiants yi